المصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني لينقاد ممن بالهزيل امتهرنا كتاب عزيز زاد وذرية الأنام لينقاد ممن بالهزيل امتهرنا كتاب عزيز زاد وذرية bismillahi rahmaani rahim lii lenn la ci waxi sëriñ Tuuba yuñ dajale fii te jële ko fu wér yenn yi di lum bindal boppam ci téere yi wala mooy lenn ci lu waa këram nettali yenn wax yi ñi ngi ko jële ci ñoo xam ne doonte fekkuñu fi sëriñ bi ñu wér lañ te jële ko ci ñu jamonoon teg sëriñ Tuuba li ëpp ci liggéey bii nag ñi ngi ko sukkandikoo ci dajale bu am solo bu sëriñ Alaaji Mbàkke moom sëriñ Moustapha Absa ci Xelkom def ci benn téereem bu tudd waxtaane sëriñ Tuuba sëriñ Tuuba mas naa tomb ñeenti tomb yu jàkkaarloo daldi ne benn tomb bi mooy liñ la digal ñaareel bi liñ la tere ñetteel bi li nga bëgg ñeenteel bi it li nga ragal boo saxee ci liñ la digal loo bëgg am ko boo dee daw liñ la tere doo gis loo ragal fas yéene ñun ñuy tuddoo sëriñ bi lépp loo xam ne lii lu neex yàlla la ku xool loola seen mu ca lépp lu naqari yàlla ku xool loola doonu ca seen ndax sëriñ bi ci jolof woote na ba mu daataan ci jolof ju mujj woote na taalib yi ñëw mu te yewi leen ba ñaanal leen ba ñu yewi ko ba ñuy génn mu woo leen ñëw mu ne leen ba bokku leen ci ñiy yàq sama der ñu ne ko fasunu ko yéene de mu ne xam ngeen lu yàq sama dara ñu ne ko boo nu ca dimbali woon nu jël mu ne loolu mooy jóge fi man ñu jële seen ci lenn lu yàlla tere lenn lu yàlla digle buñ ko xoolee du su la ci gis dana jóge fi man loolu mooy sàq sama dara nan fexe ba bul yàqub dara nanu góorgóorlu sëriñ Tuuba nee na ajjana joo xam ne lu la neex wax
lu la neex def awma jooju àjjana ku ko dégg fenn nag bu yeboo dem fa وسرت له عبدا خديما لذي الأسنان